mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. sant sunu borom subhanahu wa taala di junniwaat ci nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaye di santaat Sëriñ Tuuba bu baax a baax a baax di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sëriñ bi am nañ mbégte bu baax ñun mbokk yi teew fii yépp ak yéene woon a teew ci sa kanam di la ziyaare waaye di foog di teg sa loxo suñuy ziyaar ak suñuy ñaan ak suñuy cant dimbale ko ci sa mbokk mu baax mi nga xam ne mooy sa lépp muy lépp sa mu tax jëlale na lislaam ci Sénégal waaye lislaam ci àdduna wépp mu nangul ko taxawaayam muy taxawaayu Sëriñ Tuubaa bu mat sëkk bu yaatu ca lépp lu nga xam ne taxawoo na ko tey ci diine ji walla ci jaami yàlla yi liggéey ko Sëriñ Tuubaa rek moo ko tax mu di ko def ak jëmmale ko sëriñ bi te loola yéen ñépp la ci bàyyi xel waaye nag xam naa ni desoo ci ginnaaw yow yàgg sa njaboot ñu koy ñaanal yàlla mu yàgg lool di ko ñaanal yàlla mu wér waaye di ñaan yàlla mu yokk sagam ak suturaam ci yokk koy ndam ndax mooy seen ndam yéen ñëpp ci ñun de sa ndam rek lañ mooy sunu ndam ñu lay ziyaare bu baax di la ñaanal yàlla sëg bëgg yàlla defal la ko ziyaar yooyu ak ñaan yi dañ koy wax ci turu njaboot gépp waaye ci turu mbokki taalibe yépp ñuy sant yàlla ndax jataay bii yàgg nañ koo taxawal yàgg nañ koo amal ci sa kanam ñuy ñaan mu yàggaat lool ah pas-pas ak xër ak bëgg a liggéeyal sëriñ bi ak di dabu sa ngërëm ndax xam nañ ne bu ñu amee sa ngërëm am ngërëmul Cheikh Moustapha loolu rek moo waral jataay bi ak li ko waajal lépp mu mel ni jàpp nañ ni ku fi teewutit xolaba ngi fi xelama ngi fi liñ ci yéene ba tax di ko amali ñëpp lañ ko yéene rafet nañ njort bu baax it ne ñun ñëpp a koy am ndax bañ ko dalee taf ak léegi it rëccuñu ko kon sëriñ bi ñu ngi lay sant fa sant tàmbalee waaye amut fu mu yem ñu ngi lay ñaanal yàlla waaye ñi ngi feddal it suñu kóllëre ak yow di la seereel na it ne ginnaaw bi ñu ñaanee ñëpp nangul na Sëriñ Tuubaa rek lañ am yaay sunu lépp ci sëriñ bi tey ji yaay sunu lépp ci sëriñ bi loolu ñu ngi koy seeree mbokk yëpp ah ñu nag suñuy wax du ci gudd damay sant mbokk taalibe yi rek xam naa di leen lim ñoom ñëpp dana ma jafe waaye nag daf ci am ay kilifa yoo xam ne mën nañoo am sax mosuñoo jël sax fii kàddu waaye ñu lay seere ne liggéey bi kenn jiituwu leen ci ca mosuñu cee des ginnaaw ba bisu tey bii nañ ca doon doxe ba léegi ñu nga ñuy doy doxe ñooñu nag sunu mbokki daaru njaay yi kenn jiituwu leen ci daayira kër gii kenn jiituwu leen seex si
sunu mbokk waa kër sëñ Omar Diop Mbacke waa Kéré Mbay waa Daaru Xudóos sëriñ Matar Diop Cump waa kër sëñ Moustapha Gaye sëñ Xaadim Gaye ku mu tudduti xamal ne sa taxawaay yëg nañ ko ñi ngi koy seere it ci kanamu sëriñ bi waaye ñu ngi li seereel ñooñu tey seenu tànk ba ñu tàmbalee liggéey bi ak suñu joni tey ji teggugun seen tànk benn yoon loolu seere yooyu rek laa ci amoon ci lu may def li ci des nag dama koy jox mbokk yi ñu eggale ko ci ab soññante suñu biir di sàkku rek nga ñaanal ndax yéene yi rëy na lool waaye man bi néew na ñu ñaan nag ginnaaw yàlla moom buy fay ci yéene lay tàmbalee li ñu yéene it nga lijjanti nga ñaanal ñu ba suñu borom man loonu ko ñu man koo feeñal ñoo ngi ñii daal loolu rek lañu am amuñu lu suñu jëmm amuñu lu li ñu am te bool nañ ko lépp jox la ko ngir jëm yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ngir dabu ngërëmul Cheikh Moustapha rek loolu rek mooy suñu yitte amuñu beneen yitte wasalaamaaleykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخدمه ذوي الجواد والتمكين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نعم leen te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa jataay bi di sëñ Ahmadul Muxtaar di ñaan suñu borom tabaraka wa taala guddal aw fanam wéral ay cëram te mott li yéenam barakatu Cheikhul Xaadim di jaarale ci moom suñu nuyoo ci kilifa bi yoon wi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan suñu borom mu kii man la gudd fa ci seen jëmm ba di leen mag ñu bàyyi ngeen di ko sàmm yàlla bu ci dara suuf am na ngeen ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñu doon mëbët di barakatu Cheikhul Xaadim di sos suñuy kàddu ci sëriñ Ousmane Baye mooy di la sant di la gërëm di la ñaanal fu mu toll ndax sa taxawaay as gor nga ab jullit nga taalibe Sëñ Tuubaa nga bu ko gëm te bay nga ko niru nga li nga doon yaa ngi fi nga war a nekk kon moo ngi lay ñaanal ci daraja yi ki nga wóotu lu Sëñ Tuubaa di fàggul taalibe bu am ngërëm yàlla na ko sëriñ bi fàggul ak njaboot gi ñëpp barakatu Cheikhul Xaadim di sant bu baax a baax bokki taalibe yi nga xamante ne ni naka jekk noo ànd liggéey bii di ko liggéey te dakkuñu ci dara lu dul sa ngërëm yi te li sëñ Ousmane wax léegi rek mooy ku am sa ngërëm am na ngërëmal sëñ moom loolu amul lu ñuy nattam ndaa amul ndoxum teer na yor loolu lu ñu rafet njott la lu wérul ci ñun te dëggu la moo tax ñu fedd di liwaat suñu laxasaay fas yéene doon soldaari kër gi di wut ngërëm ci bépp anam bu ko mag ñi daan wute nag di ñaan itam nga ñaanal ñu suñu borom jàpp ndal ñu ko ban am ngërëmal yàlla ridan laa suxta baada loolu rek mooy suñu yitte te wa maa dalika ala llaahi bi aziiz ñu ngi la koy ñaan nga ñaanal ñu ko ci darajay barab bi ak darajay ki nga wóotu ci barab bi di wax bokki taalibe yi ñu gën a góorgóorlu gën a feddliwaat suñu laxasaay am na ndimbal ba pare waaye mën naa gën a dolli ko bu baax a baax ndax sa waajur daf maa musa nekk li ni ma suñ Muusaa daa wax ni ànd gi ngeen ànd ak man ma nangul leen ko
du seen liggéeyu ndey du seenu njàmbaar ndimbalul yàlla la lu mu leen defal kon ci biir ndimbal loolee ca la dugg kon am na ndimbal bu pare waaye nu doon leen ko doon leen la xasaaywaat fas yéene li nu suñ borom jox muy wërsëg ak kàttan ak doole yi saay lépp nu def ko ay jumtukaay liggéey lañu ko ngir wut ngërëm te waajur dafa ma doon wax ni ma fas naa yéene su may dem bàmmeel sax yu yëkk ci man woo ca mujj du ko ñëw ndax lu baax ci yaram rek danaa ko jox sëriñ bi laxasaay googee rek lan tàkk te loolu lañ fas yéene waaye mu bëgg nu bàyyi xel la sëñ Bay Fallu doon wax sëñ Bay Fallu la yaay dañuy waxtaane njàmbaaru Cheikh Ibra Fall kenn ku ne wax ci xalaatam sëñ Bay lam àddoo ci wax ja dañ leen course boo fekkiwut mënoo caa jël pee course boo fekkiwut mënoo caa jël pee ñu ni waaw mu ni waaye course bii Babacar fekke bëggu ci deuxième te bëgg ñun ñëpp pasteefu sëñ Bay boobee nu àbb ko course boobee ñu taxaw nii sëñ Ahmadou mii di suñu kilifa kenn ku ci nekk fexe ni bu ci première de génn man lay doon suñu ko defee rek liñ bëgg lépp dana am te ak bëggam dana am te loolu rek la bëgg képp kuy jàngale la nga bëgg mooy njaboot gi tari li fekk njaboot gi tëriwuñ amugoo la neex te sunu tari moom mooy nu ne ca kanam rek laxasaay bu baax a baax di fàttali itam ni rek ni jamono jii liggéey jumaa ji lu ko gën a far nekku fa te kenn ku nekk dégg na ki fi nekkal Sëñ Tuubaa mu yëkkati kàddu te kàddu ko kii fi nekkal Sëñ Tuubaa mooy seen kàddu ñoom ñi amuñu geneen kàddu ñu jàpp nag ni ba ko Cheikh Mouhamadou Moustapha di rëdd dañ ni mënta ne buñ ko doon làkk ci am ngeer sax ngeer mu ko def amul ci réew mi daa xamul tabax mun ni wax nañ dëgg xawma ciment waaye xam naa ki may liggéey njàmbaar googee mu ca taxawaloon feeñal ko ci ba bi jumaa ji di raase mu di ko won gannaaw taxaw na fii ci buntu kër bi xool jumaa ji teg ci ni haza iltibaawu amirihi muy bayit wu ko Sëñ Tuubaa waxoon ci ak nekkam amir day soldaar bu jàmbaar bu man li muy def Sëñ Tuubaa ni ko amir day ka ko yilifoon daan wax ni boo tëddee ba guddi say noonu yeela nee na neen pëkk amir ba amir yëg buru bi nga dem tëri te xam ne la ca war lépp amir dana ko def ni ko yaway sama amir moo tax ba mu taxawee xool jumaa ji mu toll fa mu toll mu ne hasa intibaawu amirihi te lam ca teg na ni lii Xadi Mbàkke sax mën na ko àggale tudd génn ko wax na Xadi la wax ni mën na koo àggale loolu nag buñ demaatee ba jamono àgg fii mu àgg tey kii fi nekkal Sëñ Tuubaa ni lim man lépp dana ko ci def ma jàpp ni moom kenn wër noo soññu nun noo war a ne ca kanam ndax nun gasiwuñ carrière mag ñi fii lañ daan jóge dox juróom-ñetti kilomètre di yenu ay xeer di ko indi ci jumaa ji di teg di delluwaat te booba am na ci ñoo xam ne amuñuy dàll ngeer la ñuy dagg def ko téeñ tag wut law tonu caxat takk ko seen tànk di dox mu ruus ba mu jeex ñu daggaat gëneen am ñoo xamante ni amuñu luñ lekk waaye ab xiif daw leen tee dem sama bàyyi nettali na ne ma ci aynu gi amoon nañ fi ay kan ay pax yoo xamante ni dañ koo gas suñu waree dëkk bi amuñu dara sax bu mën a rekk si mooy ñu jukki ca ndox ma sotti ko ca pax ma bëtti ko ba mu bëtti ñu góob ca ba seen kollu fees ñu jël mbopp ma saañaat ko ca ngir bañ dara laal ko kon ñu ne ci seenub liggéey bokk yi loolu dëlluñu suñ Mbàkke man naa daa wax ni gaa yi luñ denc lañ bëgg waaye soxla yaa ngi faju kon liggéey Sëñ Tuubaa bi kenn ñu wëruñu koo soññaat mag ñi dañ daan bayi gerte te boobu fas ak machine xëyut ëllëg ak moos lañ doon ñëw dañ daan root ci ndox muñ ca def su mën na fi indi ay seetarna yu mag ñu gaare ko ci penku jumaa ji di topp déeg yi di ko root ngir gàddu ndox mi ñeneen ñi ci des nekk ci biir teen bi ci mënut faat di jukki ñetti nit muy njaxateel ak maam Adama Gueye sëñ Mor Fall Bay moo fi jëkkoon nga ginnaaw bi ñu jëlee ko fa ndax àll ju bari ji koy dikkal ak daanu ko daanoon ci teen ba ngir posture bu bari ak bañ liggéey bi taxaw rek loolu dañ ko war a doon ci mag ñi war ñu koy nett li di wër giriñ la ko soññ gannaaw la ko jóge giriñ
nga ko soññ gannaaw la ko dóor mag ñi daan tibbi suuf di ñëw di yor ay palaat yu dër nee na am na bis boo xam ne sëñ Moussa ci kër sëñ Saliou gën a toog waaye ko sëñ Moussa Mbay Kéré ñoo ayee keroog di tëgg gone ak jigéen ñi ne sëñ Moussa ni ndax yàlla lu ni woon kenn mënu ko tey ay gone ki jigéen di ko def loolu nag buñ toogee ba tey ñoom ñu yëkkatiwaat ci seen kàddu ñu dañoo bëgg summi mbubb mi sololaat ko mëneen mbubb mu gën a méngoo ba keroog jamono dina ko weesal ndax keroog ba ko suñ fan lu julli dañu ko dafa wax suñ tubaab ni ko fii la nu jamono tollale ñu tollale nag waaye xam na ni weesu nga saa yu ñu ko jamono weesalee danañ na ko weesal ñun ñëpp xam na ni jamono weesale noonu ñun ñu fi toog lépp la mën suñuy bàyyi li mu man ci kàttan am ko ci fexe suñuy bàyyi amuñu ko woon te ñoo fi def lii liggéey bi nag xaalis la laaj ay ko mooy amul waxuñu yanu ñuy xeex waxuñu tibbi suuf waxuñu rooti waxuñu yanoo ji ciment ca gaar ba di ko indi fii li ñu wax mooy entreprise la ñuy lëggaloo ku ci sa dara bi gënut na la wóor ni sa emplante yu marque wu te jëwaaj moom lu suñ tubaab ñaan boromam nee na suñu borom dara ma ko yëkkati te du màgg taajal ma ko ca pénc ma te boo ëllëgee ku ci sa jëf demoon da nga bëgg suñ barke soxna nag daa wax ni koo xamante ne nii soo jógee doo ko nekk te mën nga la ñàkk ànd da nga koy soññ bala ngaa jóg moo tax ñu yëkkati kàddu ci turu sëñ bi mu dugg seen i nopp ba xam ne ku yaa foos yaa tardé sa bopp waaye ñoom li ñu war a wax nañu yoon bi du yoonu ay at yoon yitte la yitte rek nga ci maye dara loolu bëggoon na ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te gën a bàyyi xel nag bisub sëñ Tuubaa bi di ñëw nga expliqué na ba xaral bis boobu yi nañu am dañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax lii biñ koy sos loolu rek a taxaw ñu sos ko te fas nañ yéene nag li fekk noonu ngi noyyi moom ca kanam lay jëm ñu wéet ci ak mu xumb ci la ñamal loolu na ko ñëpp bàyyi xel ñu wéet ci ak mu xumb moom lañ ci yemal su fekkente ni dara toppatoon suuxa daal ngir garab gi naat nangu na mu suñu dara jiitu ngir garab gi naat loolu bëggoon naa ñëpp bàyyi ko xel ci liggéey bii nga xamante ni moom lañu seen bi sant te du kuréel buñ ko jox kër gi ñëpp la na lépp lu sa Moussa jawoote koo xam bu sa Moussa amul woon nga am wala sa yaakaar ci moom ko yëmale na loolu wóor ni yaa ci génn sa bopp waaye kenn génnewul ñun ñëpp la yéen suñu kilifa ñun ñëpp noo ko war a yem ca kaw bu mu yëkkatee baatam wut laal suuf te li mu wax saafarawu te it man baa ngi saytaane nag daa bari doole war saytaan yaa ngi dëkkumul faqara benn yoon la ñëw ci alxuraan te nit ñi moom lañ gën a gën juróom-ñeent fukki yoon ak juróom-ñeent suñu borom nee na maa leen gàddu wërsëg te dana leen ko jox waaye taxul nit ñi gën ñu saytaane wax rek loolu lañ gën saytaan yaa ngi dëkkumul faqara mooy ñu ngi leen di digg ñàkk te loolu lañ gën kenn ku ci nekk ñu kot bi te alal moom lu bari boo nelawee fàtte nga boo dee ñàkk nga man amila saalihan nag fa li nafsihi in ahsantum ahsantum li anfusikum man ihtadaa fa innamaa yahtadii li nafsihi na suñ Tuubaa doon wax kenn deful kenn dara kenn deful fi kenn dara lu war a def sa bopp ëllëg daal loo fi ñëwee nit ne la wóor na ba koy liggéey yàlla toog di ko xool wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew ci njiitul sëriñ Ousmane Mbacké mi kilifa daairatu diiwaanul muridiin ñoom ñi woote ba dajale mbooloo mu toll nii muy bis biñ daa woote diirub ay at diirub ba ñu dekkalee daayira bi ba léegi ñu ngi koy woote at mu ne ci bis bii di bu ñu waree ba ci ëllëg sa nee na moom nag mi ngi ñaan yàlla ci barkeb weeru koor wii nu jóge lépp loo xam ne jëf nañ ko ci jaamu yàlla nangu ko ginnaaw loolu maa ngi sant mbooloo mi sëriñ bi ne mi ngi sant mbooloo mi fi teew ci daje bi ñu daje rek war am na lu mu wone daje bii ngeen daje ak nii ngeen dajee nee na am na lu mu ko won àndale tekki te lim ko won mooy ab ànd mboolem ñi nangoo ànd ñëpp daje nañ ak déggoo lay tekki ak déggoo lay tekki ak pas-pas bokk fuy jëm
pas-pasub ñu bokk fu ñu jëm loolu la mbooloo mii di tekki. loolu nag maa ngi leen ci sant leen ci gërëm. sëriñ bi nee na loolu yi nag mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm. ndax kat moom nee na lu mën a xew ak lu mën a am ànd bii ngeen ànd moo ko gënal. kër gi genn kër la. saa su ne ngeen di wone ne kër gi genn kër la. bokk fu jëm. te it ñoo bokk fuñ jëm. pas-pas. bokk it pas-pas. seytaane bari bari doole. te lu seytaane bari bari doole. yal na ci yàlla musal. yal na nu ci yàlla musal. ba ànd bi bañ a am sikk. ba ànd bi bañ a am sikk. di gën a dëgër waxtu wu ne. ànd bii di gën a dëgër waxtu wu ne. ànd bi kenn moomu ko. ndax it ngeen xam ne ànd bi it kenn moomu ko. kër Daaru Xudus moo ko moom. nee na ànd bii këru Daaru Xudus gee ko moom. Daaru Xudus ngeen ko defal ak borom Daaru Xudus. nee na bu ngeen ko defee Daaru Xudus ngeen ko defal ak borom Daaru Xudus. Touba ak Cheikh Moustapha. te borom Daaru Xudus mooy Serigne Touba mooy Cheikh Moustapha. bii ngeen def rek lañ bëggoon ñoom ñooñu loolu lañ bëggoon ko. nee na taxawaay bii ngeen taxaw ñoom ñi moom kër gi lii rek lañ bëggoon. ginnaaw yéen a ngi ci. mu ne kon ndegam yéen a ngi ci. seen xol sedd na. nee na ñoom ñooñee di seen xol sedd na ci lii. ñaan rek ngeen gën ko dëgëral. nee na mu ngi ñaan nag ngeen gën a dëgëral ànd bi. te lu ngeen mën ci sàmm ngeen sàmm ko. te lu ngeen mën ci sàmm ko ngeen sàmm ko. ginnaaw loolu it sant nañ leen. ginnaaw loolu it mi ngi leen di feddalil ne sant na leen. feddali ngërëm li. nee na cant googu mi ngi koy booleeg di feddaliwaat ngërëm. leen fàttali nag liggéey bii sëñ Muntaxa woote. di leen fàttali it nag liggéey bu mag bii sëriñ Muntaxa Bachiru woote. muy dafa yeesal jumaa ji. Cheikh Ahmadul Muxtaar nee na mi ngi leen di fàttali liggéey bii sëriñ Muntaxa woote muy liggéeyu jumaa ji. liggéey bi liggéeyu sëñ Touba la. nee na liggéey la boo xam ne liggéeyu sëñ Touba la. Touba boo ko lim ci li mujj santaane la bokk. nee na dafa bokk ci ndigal yi sëñ Touba mujj santaane. te fonk ko lool. te ba mu koy santaane mu fonk lu ko lool. ñu ko fi wuuti it ginnaaw bi ñu xam loolee. ñii ko fa wuuti it gannaaw bi ñu xam fa sëñ Touba teg liggéey bi. gar ci seen bakkan ba mu taxaw. ñu daal ciy teg seen bakkan ba mu taxaw. ba mu mel ni mën a mel. ba mu mel na mu war a mel. ëpp solo ci jumaa yi ci réew mi yëpp Sénégal gépp. mu dox ba doon jumaa joo xam ne tëkkaliwuñ ko ak jënn jumaa ci réew mi. bu ñu demee ba gis de war nañ ko defaraat. bu ñu demee addunay dox ba gis ne war nañ koo gën a feddliwaat. te buñ ko defarut. te buñ ci taxawut ci noonu. leneen mën na cee xew. xëy na tabax ndegam tabax rek la ay fett ki fissure mën na cee am. bu yàggee loolu bu yàggee di indi leer boo xam ne liggéey bu rëy lay doon boo xam ne. te nag ni ko Cheikh Mountakha waxee ne ay fer ak ciment rek la. kon saa su ne nañuy feddali loola. kon nag lu ci waay man ci ndigal yi. kon lu ci waay man ci ndigal loolu yi. sëriñ bi nee na yéen waa kër gi lu waay man ci ndigal loolu yi na ko ci def. nee na fi mu ne nii benn dërëm demul fenn ci yoonu murid lu gën a farata ndigalal jumaa ji. kon nee na nun ñëpp lu ci waay mën na ko def ci liggéeyu jumaa ji sëñ Muntaxa di yeesal lu nee na mooy ndigalul sëñ Tuubaa te mooy ndigalam moom mii. kon nee na nun ñëpp nan ci moo sa baa sa jàpp te lu ñu mën nañ ko ci def ba sëriñ bi am lim bëgg nam ko bëggee. sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm. asalaamualeykum wa rahmatullah. ñëpp tàllal. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.